aja mbokk yi ñu leen siyaar ay micro bi micro central bi aja ñu def pare ngeen aja les médias pare ngeen aja mbokk yi internet yi comme ni leen ko waxee rek daan ko defee saa su nekk ñu dem comme ni leen ko wax saa su nekk rek fóotal mbot rottil bar barki démb ñu ngi woon fële ci Parcelles démb ñu ngi woon ci fee ca Pikine tey nag ñu ngi fii ci Malika ñëw fekk fi de grand champion muy Bulldozer Serre ñëw ci ëppam bersa fekk fi nag ay champion bala ñoo dem rek dañuy ñëw jox Diop 2 mu nuyoo Diop ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax Nabil di nuyu assistance bi nga xamante ne ñoo ñëwal Bulldozer Serre yëpp waaw di nuyoo tamit ci turu 100% yëmbal Malika Kër Massar bi xam nga di gis ni gars yëpp teew nañ du ma lim tur nag mais gars yëpp ñu ngi leen di kontaane parce que lamb joo préparé ay 6 mois 5 mois ba mu des ay waxtu kon daanaka wax ji jaratul muy bëri def nañ li ñu waroon def entraîné nañ def nañ lépp waaw Bulldozer Serre suñu frère suñu deret ñu koy ñaanal incha allah bu démarré si heure bi fekk ñuy jubilé si kàttanu yàlla ak mbaaxam mais ñu ngi nuyu waa tamit dëkkandoo yi waa Cité Sonatel fii ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm di féliciter tamit xam nga igri maanaam igri yëmbal yëpp bépp mbër bu ci am ndam ñu ngi lay féliciter ku ci am defet tamit ñu ngi lay masawu di la wax làmb noonu la di féliciter tamit booy Malika bi nga xam ci ndam la jógee barki démb di ñaanal ñëpp jàmm di wax Bulldozer Serre yàlla na ko suñu borom may ndam bu sedd guy incha allah rek ñu ngi kontaan ñëpp macha allah ñu gis 100% bi dëgër na tey ngeen ñëw tàq ci rëpp lan la seen digganteeg Bulldozer Serre waaw suñu digganteeg Bulldozer Serre deret la lu yàgg yaa ngi dégg 100% ñëwaat tamit boolewaat ñu gën ñoo boole parce que bu dul 100% bu dul dara xamante woon nañ deret bi di daw kon duñ def lu dul kontaan préparé nañ ko ci bépp côté physiquement xam nga moralement lépp préparé nañ ko daal yàlla moo ci des yàlla ñu yàlla suturaal may ñu ndam donte war ñu woon jël kàddu sax ndax am na suñuy grand yu fi nekk ku ci mel ni ñoom Zek ñoom armée mais donte danoo jege rek lu gën a jege gën a yaay nag ñu ngi kontaan ci ñëpp nag mbër yi fi teew yëpp ak ñi fi bëggoon teew te teewuñu fi di nuyu presse bi tamit en plus di nuyu la police nationale di bëggee ñëpp kontaan na ñëpp am kontaan yow baax ba la ñu dem ñu jëm ci see ba tey ñu ko nuyu see gan gars yi ñu see ñu ngi lay siyaar waa dolli ziar wér ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi di nuyu waa Malika yëmbal benn baraak buun Kër Massar àllu baay ñaax montagne Mbëbës di nuyu waa ñàgg ñaax rob Tivaouane Peulh Daara Cubb di nuyu waa Mambilor aussi di nuyu Bulldozer Serre bi nga xam ne moo waral lii tey di suñu frère di suñu rax di suñu lépp quoi vraiment di ko ñaanal bis bi mu jëm ñor nañu bëgg nañ ko te danoo jaral di ko ñaanal yàlla na ko ci yàlla suturaal yàlla mi am sutura tey suturalaate yàlla na ko ci yàlla suturaal defal ko ndam lu gën ci moom tey ma ñëw fekk fi 100% bi nga jël say rakk boot leen jiital leen tey boo gisee say rakk looy yëg waaw am mbégte rek lii day wane ni ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay tey jii lii képp kuy suñu supporter buñ gisee lii rek seen xel daa war a dal aussi seen xol dafa war a sedd ñu xam ne ñun ñëpp ñoo far ñoo bokk luñ mënta séddoo ndax ñun ñëpp ñoo bokk drapeau bu ñuy porté kon nañu gars yi gën a ñaanal rek yàlla suturaal ñu képp ku fiy jugee di dem di jaayante ñu ngi lay ñaanal yàlla na la suñ borom kàttanal defal la ndam lu gën ci yow boo geesoo nga gis ñi nga ànd entraînement yi ñëpp topp sa ginnaaw c'est lan lay yëg waaw mais amaan mbégte rek ndax fii dama naan fii amul ku jiite du man du keneen ak keneen ñun ñëpp ñoo yam même niveau yam même génération mais danoo bokk luñ mënta séddoo muy bokk bëgg-bëgg suñu gox yi ñor ñu xam nga ñu gëm ni ñun bu ñu booloowee ànd amul lu ñu mënta am ci làmb te ñu ngi ci voie boobu di ñaan rek yàlla dolli ñu sutura ngeen am combat yéen a ngi waa Parcelles seen diggante Dame Sène lan ngeen préparé Bulldozer Serre waaw Bulldozer Serre préparé na lépp xam nga Bulldozer Serre mooy mbër moo xam ne buy bëre ji man du ma ko conseillé ma part personnel du ma ko conseillé ndax mën na bëre am na fit am na lecture gi biir géew
aussi tamit ñeme na du mbër mu ñuy woo naan ko nii la ñuy mbotee wala nee la ñuy cabaxalee lépp yi làmb daje na ci moom li am solo rek man dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal kattanal ko defal ko ndam lu gën ci moom macha allah ñu dem ci Baba maa lay siyaar waaw ñoo ngi lay fay amel na nga xaw a tardé waaw dama demoon stade dañoo amoon ko doon bëre suñu équipe moo tax tey nga ñëw ci open presse bi la seer seen diggante ak moom waaw suñu diggante bil daa nekk ku baax waaw bëgg nitam mun nitam moo tax lépp lu munti xewle rek dañ fay ñëw te dañ koy def suñu bés waaw 100% bi laaj naa la keroog lan la yokk mais tey nga ñëw gis nga ñëw yéen ñëpp nga topp ci ginnaaw bi la seer lan la waaw sant yàlla des na waaw dañuy sant yàlla mais affaire yi des na ñu ñëpp ci ginnaaw G indi na ko keneen a indi dimanche incha allah damay wax yëmbal buun sam-sam fépp fu nga xam ne supporter Baba Diakhal ko wala supporter G wala Diop de ñun ñëpp ñu ñëw mancé ànd ak Bulldozer lan nga yeb Bulldozer ci digganteem ak Dame Sène waaw kii ndaanaan la champion la mun na lépp kii kenn du ko yeb moom xam na li ko war day dem Aliou Seye maa ngi siyaar waaw ñu ngi dolli siyaar bu baax nabi ñu ngi siyaar bu baax tey 100% bi ñëw nga ànd ak say rak ñëpp taxaw ci seen ginnaaw waaw boo gisee lii nga xam ne ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay soo gisee lii nga xam ne ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kenn xamewul mag kenn xamewul rak man daal lu may ñaan yàlla nu yàlla musal ci seytaane musal ñu si lépp luy yàq di ñaanal Bulldozer mi nga xam ne moo ñu dese yàlla na ko suñu borom suturaal ci barke yonent bi ñu ngi koy ñaanal ndam lu rëy su defee bu daanee ba pare nag dañuy feetu waaw dañuy feetu incha allah Bulldozer moo def waaw ndam rek Bulldozer ñoo ngi koy ñaanal ndam jërëjëf borom Touba jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul du ñuy Malika bi 100% yëmbal bul bi ah Bulldozer ñoo ngi koy ñaanal yaa sutura ko dimanche defal ko ndam bu set wit ba mu benn werante macha allah Kirikou waaw maa lay fay siyaar waaw sant yàlla bu baax digg rek Bulldozer ba tax ngeen dag waaw sant yàlla borom baax la quoi Baye Fall la waaw ñu ngi bëggee ñëpp di nuyu ñëpp waa 100% yëpp nuyu waa Malika yëpp waaw dafa ñaanal ndam si kaw Dame Sène quoi waaw wax yi du bëri quoi mooy aca petit ñaa amee di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp di nuyu surtout 100% bi quoi di wax ne seen taxawaay rafet na quoi waaw ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal Bulldozer ndam bu set bu leer nañ te gaaw seen diggante ak Dame Sène waaw bay Dame du dara Dame dañ ko sagal ni jël ko rek incha allah bu subaa dañ koy daan stade Armé oui waaw mais Mouhamed ñu ngi ñaanal suñu rakk Bulldozer di suñu lépp di ko ñaanal ci barke Seydina Mouhamed yàlla suturaal ko bisu dimanche bi may ko ndam lan nga koy yeb te di woo na lan nga koy yeb ci diggante ak Dame Sène waaw li ma koy yeb rek moom neex naa yeb quoi parce que borom jom la te borom fula la borom fayda la te waaj na combat am ni mu ko war a waajee ànd ceeg mafia bi yëpp ñuy woo na képp kuy bëgg Armé maa ngi lay woo ci bisu Bulldozer bi incha allahu rabbi nga xam moo war a tëj aja mbokk yi tuddati mu ngi noonu ginnaaw loolu mu ngi noonu lan la bi Boy Malika maa lay bëgg borom ndam lu rëy kan moo ñuy diw suuf si maa lay ziar waaw maa lay fay di nuyu tund waa Malika bi yëpp waaw maa ngi nuyu tund waa Malika bi yëpp Papa Dia boo gisee ni ma watee sama bopp bi jumaay laan bi laa indi waaw mais waa Malika dama leen di wax ni nag suñu rak suñu xarit suñu frère muy Bulldozer dañoo jëm ci combat boo xam ni combat capital la final la yaa ngi dégg ñu ngi ciy woo Malika bi yëpp na ñëpp génn dooleel ko te xam ne final la ñuy bëre te di suñu diggante ak Parcelles 5-1 la war a doon di féliciter ñi nga xamante ni ñoo fi jot a jaar ñëpp di encourager ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkk yaa ngi dégg ñi ngi ñaanal Bulldozer suñu borom suturaal ko may ko ndam waaw. aja kon xale ñu daa ñu dem ci mbër bi aja bàyyi leen loolu aja mbër dégg nga say mbokk wax nan say xarit wax nan ñi nga ànd entraînement wax nan mbër maa lay siyaar doo ngi siyaar bu baax a baax Ahmed waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi jóg si yéen bi di sant suñu ñaari waajur ma ñaanal sama yaay xam nga yàlla xagal ko si àjjana yi gën a kawe xam nga di nuyu waa Malika yëpp di nuyu sama papa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fii di nuyu suñu waa kër gi ma dëkk di nuyu sama yaay Marème Ndiaye bu baax a baax a baax waaye tamit di maa ngi nuyu bu baax a baax sama yaay mère Nogoy xam nga nekk suñu yaay ñun ñëpp di mère Nogoy xam nga di jox ndekki chaque jour buñ jógee matinal ñun 100% bi yëpp biir gaay waxee am ñu fayam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér moom njabootam yëpp di ko nuyu di nuyu waa Malika di nuyu tey 100% bi nga gis nii tey 100% bi nga gis nii ñun ñëpp benn gañ muy man Sénégal suñu grand ñoom Papa Dia Armé Boy Malika mii Diop de ñëpp ay morom gañ xam nga ñoom ñëpp xam nga ñëw xam nga di ma taxaw te combat bi